te bu baax a baax tey taxaw seetlu bi na rek muy syndicat transporteur yi ak ñi yor oto yeeg yooyu yëpp waaw nee nañ dañuy yokk paas yi parce que tamit c'est normal quoi ñu ne dañuy yokk paas yi parce que carburant bi yokk na courant ak leneen day yokk kon c'est normal il faut ñu yokk paas yi mais nag nañu xool ni ñu dimbali góorgóorlu yi parce que dafa métti des fois da ngay jógee Kër Massar boo waree ñëw Yarax aller-retour di nga paas bu dee Tata ngay jël wala dal di nga paas mat téeméer léegi bu nga yokkoo lu mu dee di nga paas ëpp loolu waaw loolu day métti état bi mënul taxaw nag ñi duñ yokku paas bi te du leen teg ci condition yoo xam ne si kii parce que paas bi carburant dafa seer boo bëggee yokk gasoil yokk essence bi yokk gasoil bi yokk nga bëgg nii paas yi du yokk après tere transporteur yi ñu ne lu ñu voyage si 23h 5h du matin bëccëg gi la ñuy voyage kon c'est normal yooyu yëpp yokk yooyu yëpp si askan bi lay tourné waat rek lépp lu ñuy def rek dañ ci sóoraale askan bi parce que askan bi ñooy dundaat kii rek conséquences yëpp ñoo koy dund. waaw di métti lu suñu étudiante boobu ñu violé Turc ñu koy métti lu di wax état bu Sénégal na ci taxaw bu baax parce que doomu Sénégal yi ni ñuy dundee bitim réew métti na di taxaw si bu baax a baax. waaw Sonko nee na benn juge benn procureur benn avocat benn avocat mënu koo tee candidat mu nekk candidat 2024 c'est normal de parce que boo xoolee dossier Adji Sarr bi bari na loo xam ne si daal tey na xelu Sénégalais yi mu nekk seen taxaw seetlu di leen jaajëfal bu baax a baax.